mbokk yi bàyyi xel saabal tomb net dafiy taataane seeni xibaar ci làkk wolof waaye dañu topp itam ci lënd gi ci saabal TV tey la ajuma fukk fani baraxlu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ajuma ñetti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom fukk ak benn fani noor saabal xëy na bind ci ay xëtam yu njëkk li ci gën a fees. mbokk yi gën naa fes ci boppu xëti saabal Alioune Tine njiitul Afrikajom Center woona way politique ñi ngir ñu diisoo ci wàllu kana war a nekk la wax ci joŋante tànn njiitu réew mi février atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñeent sunu waxtaanee dëgg rek wala sunu waxantee dëgg rek ay kàddoom loolu képpay li waral yëngu-yëngu yi ñuy dund. Alioune Tine ngi yëkkati kàddu yi ci am ndaje mu ñu lootaabe woon ci Ndakaaru ñaareelu daamaru soobare yi jëmoon gémmi ji ngir am ñu doon wuutu moo saaraan ca jàddukaayu nu mu faxa ba fil fa benn ponop xamle njëkk muy wëndeelu ba këppoo mbirum sos ab vidéo ci Adji Sarr ak Sonko Dora Gueye ngi nekk ci biir yëf yi ci wàllu ko mbir mee ngi amee ci mbaalu jokko yi coowal barabu dàmpukaay bii di dikkaat na waaye wii yoon nag waykat bu woomal bi lañu wax ne moo jël fukki tam na ret jox ko Abdou Guer mi càmmiñal Adji Sarr moom mi ko jox Sidi Ahmed May ngir jot ci vidéo buy taqal Ousmane Sonko mbokki li mooy tax ñu xibaar yi bés ko te xarñee xibaar yi day daal di buur mu ñaanalante Serigne Khadim Bamba Daaru moo nekk ci xarle gi feggoog Abdul Hakim Dia ci lootaabe gi saabal tomb comme wala frais mbokk yi dalal leen jàmm ci saabal tomb net ak ci saabal TV man ngeen noo topp itam ci Darou Mouhty FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent Jàmmo FM téeméer juróom benn yu tombal juróom benn Kër Ayib TV Bambey TV ak kipaangu WhatsApp bu canal Info ak Daara J TV ak Touba TV mbokk yi nu door xibaar yi kii taxawal kuréelu ko Afrikajom Center ba noppi jiitu ko di Alioune Tine woon way politique yi saa Sénégal yëpp ngir ñu diisoo ci wàllu ku ñu war a mën a doon la wax ci jongante njiitu réew mi ñu jàpp ca février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay leeral yu gën a yaatu nu ànd ci ak Serigne Dame Diop sa Touba. yëngu-yëngu ci ñu war a mën a doon la wax mbir moomu faaw ñu waxtaane ko ñu toog ak jéem koo saafara sunu waxantee dëgg rek mooy li war a doon dëgg-dëgg yëngu-yëngu yi ñuy dund jamono ji di lu Alioune Tine xamle mooy ko xamle ca ba muy wax ca ndajem guddi ma ñu lootaabe woon ca Ndakaaru te kuréel gii di Crown and Run amaloon ko ci wupp wi ñu doon waxtaane bokk na ci réew mu am yoon ak yoon wi ñuy jaar ngir lootaabe ay jongante fii ñu jëm ak luy xaar Sénégal. Serigne Dame Diop sa Touba noo ngi lay jaajëf bu baax a baax Serigne Dame Diop moom sax ci kanam tuuti des na jokkoo ak moom ca Touba xam ngeen ne liggéey bi nga xamante ne moom la kilifa ak murid yi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér moom la sant kuréel gii di Baye Fall yi ngir ñu yaatal ay mbeddi ca dëkk bu sell bee di Touba tey jii nag ñu war a xëy ca jabu Ocass ngir am yenn ci ay mbedd yooyu des di jëlee lépp loo xam ne dafa nekk ca digg mbedd ya war ko yaatal gën ko leeral Baye Fall nag tey ji lañ fa war a xëy si xam naa ni sama xarlekat bi nga gémma jokkal sëñ Daam ci kanam bu ko defee ba la ñoo yëkkati jotaay xibaar yi dees na ko mën a am daar ci biir xibaar yi nu wax ci lu soxal ay yuuxu wuy walloo ci li ñu jàppe kenn ci ñi doon def ñaawteef ginnaaw loolu la ko takk der yi teg loxo yóbbu ko ca commissariat bu Yëmbal Comico ci ay leeral nu ànd ci ak soxna Sukayna Gueye. ñooñi Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ñi teg nañu ko loxo ginnaaw bi ñu làmbatoo jibaam lañu fa fekk ak jolosu ci loolu ñu def seeni gëstu xam ne waa ji mu ngi wuyoo ci turu o tomb Cissé di aw waxambaane ay atam tollu si 21 yóbbu nañu ko ca Ndungu Siin ngir àggale lu ñu tijji ci loolu lañu tege loxo keneen ki moom it di dawalkatu ndongoor am 21 ci at di wuyoo ci turu Pa Njaay bu nu sukkandikoo ci këru xibaar gii di Seneweb
ñaari defkatu ñaawteef yooyu loobu yóbbu nañu leen ci kanamu toppekat bu atu attekaay bu Pikine Géejawaay ngir ak càcc gu ñu amaloon ci guddi gi mu nekkoon seen mbokk Soukayna Gueye ngir Saba. soxna Soukayna Gueye ñoora borom sant wu neex wi nu wax ci lu soxal góor xumma di woote ngir ak booloo ànd xeex ngir mën a wàññi gaagande ci yooni suuf si nu ànd ci ak Serigne Saliou Ndiaye ci ay leeral. njiital kuréel gi yor wàllu dem ak dikk bi ci yoonu suuf si fii ci Sénégal di góor xumma taxawaan na bu baax ci àllarba ji weesu ci xeex boobu mënu la ñàkk di xool nan lañuy booloo doon benn ngir xeex gaagane yi am ci yoonu suuf si nga xam ne waral na ay nit ñàkk seen bakkan ak nit yi jëlee ay gaañu-gaañu nu xool nan lañuy def ba mu wàññiku ndax amul kenn ku ciy gis boppam bu fekkee ne gaagane dafa xew segam noom la demee nag faaw nu ànd xeex ko faaw nu ànd déggoo bokk bëgg-bëgg bokkul lenn lu ñu tax a jug te mooy wàññi gaagane yi ci yoonu suuf si di li mu xamle ci ab waxtaan wu mu séqoo nag APS moom Serigne Xumma mi dugaloon na loxoom ci liggéeyu ndaje mu njëkk bu gox yi ci demoon ci faatu gu bari gi am ci yoon yi ci bëgg-bëgg jëwriñ ci yor wàllu dem ak dikk bi jaare ko ci kuréel gi yor wàllu kaaraange yoonu suuf si ci Sénégal di ANASER ak kuréel gu mbootaayu àdduna bi te jëm ci wàllu wér-gu-yaram di OMS mu nekkoon seen naataango Baye Saliou Ndiaye ngir Saabal. mbokk yi ba tey yéen a ngi wéy di bàyyi xel Saabal comme leen ak Saabal TV di jaajëfal Serigne Saliou Ndiaye moomu jàll sànq waaye bala ñu wéyal xibaar yi ñu jokkoo ak Serigne Dame Diop ni ko waxoon sànq fee ca Touba xam ngeen ne tey jii la Baye Fall yi war a dem ca Jabu Ocass ni ko leen ko Serigne bi sante Serigne Mountakha kilifa bu murid yi Serigne Dame Diop bu dee yaa ngi may dégg Baye Fall ndax xëy sañu foofu aji ci fan la liggéey bi tollagul Serigne Dame waa Saabal TV complet noonu lay tolloo. waaw ñu ngi lay delloo siyaar baax Serigne Bara Gueye di jaajëfal ñi nga xam ñi ngi teewlu Saabal TV ak Saabal .net di jaajëfal ñëpp di wax ne waaw comme ni nga ko waxee rek nit ki bin xëyee ci suba daanaka lu tolloo juróom-ñetti waxtu ci suba cuuy fa booba fekk na liggéey bi door na Baye Fall yi fees dañ ci del macha allah ba xam ne maanaam boo gisee sax liggéey bi nit ñi ñoo ëpp liggéey bi. boo dee xool nag ñu ngi koy liggéey bu mucc ay rafet muy am na ay bili fi nekk di maasale kamb fi ron nekk ak yi nga xam ne dañoo dër seeni place ba mu àgg ci tali bi dañ koy natt bu toll ci ñaari mètre rek ñu daal di koy dagg foofu bu ko defee li ci des lépp ñu toj ko bu dee dafa jëm ci mbaar yi xam dañ koo mbaar tamit ñoom it noonu lañ koy defee buñ ko nattee rek bu ëppee rek dañ koy dagg foofu su ko defee nga xam ne ko mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu yéeme la nga xam ne lii moom mbooloo mu takko mu am ñoo fi nekk nga xam ne wax dëgg yàlla liggéey bi mi ngi wéy ci nim ne comme ni mu gën a rafetee daal ni ki ni mu gën a rafetee ndax am na ay cantine yu nekkoon foofu ci mbedd yi te Baye Fall yëkkati nañ ko wala dañ ko faa bàyyi nekk ci leneen rek waaye yàlla nag def na ne amul benn cantine boo xam ne ñoom fekk nañ ko fi ndax ñi nga xam ne ñoom moomoon cantine yi ñëpp dajji nañ seen i cantine ba jël ko ba yóbbu ko nga xam ne ñoom biñ ñëwee liñ fi fekk mooy xam nga boo defee rek cantine ni nga koy tabaxee dër ko ci suuf loolu moo fa desoon loolu nag buñ ñëwee buñ ko fekkee dañ koy toj ba mokk rumbux bil bi tonni ko maasale ko am ko yor rajo jiitu mbooloo mi te naan leen lu mat ñaari meetar bu ko ëppee rek bay boo ngeen dagg ko bu dee ci mbaar la wala ci luñ dër la ci suuf lépp ngeen dindi ko waaye nag bu kenn laal place jàmbur bu kenn dugg ci place jàmbur waaye lépp loo xam ne dafa génn ci place rek na ngeen ko dindi su ko defee noonu lañ ko liggéey bi mi nga xam ne mbooloo mi dañoo ëpp liggéey bi lool ba mbooloo mi soo ko takku rek romb na foofu bàyyi lépp mi ngi am ci jàmm nga xam ne amul jenn ñol jujur ak jàppante niki nu ko seetlu woon keroog ca njëlbéen ga déedéet fii wax dëgg yàlla ànd naa ko dal bu baax a baax borom place yi ñi nga xam ne ñoo moom seen i place boo leen xoolee ku ne mi ngi taxaw ñeneen ñaa ngi toog di seetaan liggéey bi waaye nag boo dee xool ñi ne ci liggéey bi rek mooy Baye Fall ñoom ñu nekk ci liggéey bi waaye ñi ci am ay place moom boo leen gisee ñoom dañoo toog seen i wetu place rek ñenn ñaa ngi toog ñenn ñaa ngi taxaw waaye gisuñu kenn koo xam ne solo benn nataalu Baye Fall nga jàpp ci liggéey bi ñi fi nekk ñëpp ay Baye Fall lañ tant yeneen ñi fi des rek mooy ñi nga xam ne ñooy xale yi ak maire yi xam ne ñooy forle xam ne mooy weñ yeeg yooyu pour man cee amum koom kon xam naa ne Serigne Dame xam naa ne kon jombul ne ñi nga xam ne ñooy topp Saabal TV amaana danañ am lenn ci ay vidéo yooyu des na ko mën a fekk Saabal TV ca kanam waaw incha allah moom bay ba ñu topp ñu ci Saabal TV te xam ne lépp dana fa leere ñu ngi jël ay détails yu yéeme yoo xam ne ku ci bëgg am leere bay ba ko topp ci Saabal TV mu nekk kan Dame Diop Touba fii ci Touba marché ci Jabu Ocass ngir Saabal TV Saabal .net jërëjëf
jërëjëf Serigne Dame Diop sa Touba noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax mu nekkal nu foofu ci dëkk bu sell bi Touba ca Jabo Okas ni ki nu ko waxe sànq ci liggéeyu Baay Faal yi da ngeen mën a am ay vidéo yu ngeen mën di seetaan ca Saabal TV nu wëyal xibaar yi mbokk yi lu soxal ñaareelu daamari soobari jëmoon gémé ji ngir am ñu doon wuutu moo saaraan ca jàddukaayu nu mu faxa ba fel benn ponop xamle laata muy wëndeelu ba këpp xayma gi diis na kenn moo ci ñàkk bakkanam juróom-ñaar ame ci ay gaañu-gaañu am ñett ñu ci sonn lool ba ñu yóbbu leen ci cëtëng ca Kédougou ñeneen ñeent itam ñu gaañu ci bopp laaj na ñu saytu leen seen bopp nu ànd ci ak soxna Nogay Bey soobare yu Kampo Fodé Ba bu Kédougou yooyu ca gémé ji lañu jëmoon ngir wuutu ay soobare yu nekkoon ci béréb booba ginnaaw gaagande gi lijjanti gu IAM Goldu ca gox ba moo yóbbu ci jëtëng ñi ami gaañu ca raglu bu Saraya te ñett ñi sonnoon lool ñu yóbbu leen ci raglu bu Amad Dansokho bu Kédougou ngir ñu fañ leen pañ mu njëkk ba ñu leen ko yëgalee takk der yu béréb bu takk der bu Saraya ñëw nañu fa jëyee ja amee ngir saytu mbir mi ubbi nañu lu ñu tu bu ñu sukkandikoo ci Seneweb soxna Nogay Bey noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ci lu war a jeexal xibaar yi mbirum sos vidéo ci Adji Sarr ak Sonko door géeye nekk ci biir njaaxum li ci wàllug mbir mee ngi amee ci mbaali jokko yi ak ci biir réew mi ci ay leeral yu gën a yaatu nu ànd ci ak Serigne Abdoul Ahad Mbaye ci wàllug mbir maa ngi amee ci mbaali jokko yi ak ci biir réew mi mbirum si wët bëte dikkat na waaye bii yoon woykat bu woomal tey géewalaatee génne fukki tamderet yu ñu ni la jox Abdou Nguer càmmiñal Adji Sarr moom mi wëlbatiku daw ca Sidi Ahmed Mbaye ngir jot ci vidéo buy taxal Ousmane Sonko ak dàmpkat bi koy tuumaal siiw Libération di ñu xamal ni ba Sidi Ahmed Mbaye joxe Abdou Nguer ci kanamu nosukaay gi la seetlu ni caabi bi amul dara moom mu daal di jéema woo Sidi Ahmed Mbaye waaye tus ci waxtu wi mbir maa ngi gën a jur coow ci jamono jooj takk der yi ubbi nañu lu ñu jëm ci mbir mi Doro Gueye borom alal ji Libération di ajar niki kilifa niru na ni moo ne ci ginnaaw déggoo gi lajji ngir gën a dugal Ousmane Sonko seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Saabal Serigne Abdoul Ahad Mbaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni doon nañu topp Saabal tomb ne di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof waaye doon ñu topp itam ci Saabal TV mën noo topp it ci Daaru Moxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak mboolem këri xibaar yi nga xam ne ñoo ngi yaatal xibaar yi Saabal di jaajëfal ñi doon gëstu xibaar rek ñi ko doon bind ak dawal di jaajëfal sama loota bi kat bi Serigne Abdoul Hakim Dia ak Serigne Khadim Bamba Daaru mi nekkoon ci xarle gi ci kaddu gi seen mbokku baar gi la woon mu yenn ak jàmm nag des suuxat jërë ngeen jëf